بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى جميع إخوته الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإيمان وإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن شيخنا أبي الحباس أحمد التجاني، وجزى الله عنا شيخنا وسيدنا ومربينا الحاج مالك رضي الله تعالى عنه وأرضاه عن أبي. آمين. بقي قلنا بني سنتي يلا tambale ci bismillahir rahmanir rahim nga xamne moy turu suñu borom subhanahu wa ta'ala yalla mi nga xamne mom moy yeeram bepp mi def ci aduna yalla mom moy yeeram kep ku ko soob ci alakhira yalla nañu ci boole diko sante mom mi nga xamne mom moy borom bindefi diko ñaan mu soti xewal ak jamm ak mucc ci suñu sang bi suñu yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak mbollem mbokk yonentam yeb ak mbollem ñoñam ak sahaba diko ñaan mu gëreemal ñu sotti ñu xewal ci ki nga xamne moy suñu sang bi moy cheikhna matidiane sharif radiyallahu ta'ala diko ñaan mu fayal ñu suñu sang ba suñu sëriñ bi nga xane mo ñu tarbiyu moy sayyid al-haji malik radiyallahu ta'ala anu di len nuyu nuyo bi gëna sell te moy assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu di jital ci nuyo bobu suñu serigne nga xamne tay mom moy khalifatul aam li tariqati tijaniya moy as-sayyid cheikh ahmed tijan si ayyadahu allahu wa ra'ahu wa nasarahu yalla ne yalla suñu borom subhanahu wa ta'ala sam ko may ko wer guddal fanam ba lepp limu yene digge dina l'islam yalla ne yalla suñu borom subhanahu wa ta'ala def mu motal lepp di jël nuyo ak siyar tamitam gannaaw biñu ko tege ci loxol khalifa bi mo ay mbollem ay rakam yu goor ak yu jigen di ñaan yalla suñu borom tabaaraku ta'ala may len gudd fan wërël len ak mbollem julit yi ak mbollem ñi nekk ci aduna bi yépp di jël nuyo ak ziar di ko top ci loxol suñu kilifa suñu sëriñ bi nga xamne ci mom lañu jokk ci tariqatu tijaniya mu sayyid al-sheikh al-haji malik si ibn al-sheikh mam al-haji abdul aziz si ayyadahu allah wa nasarahu wa radiyallahu anhum diko ñaanal momitam wër ak gudd fan di ñaan suñu borom tabaaraku ta'ala defal ko mbollem julit yépp ak mbollem ñi nga xamne ñoy top suñu darsu ramadan yi di nuyu di gërëm mbolo mi nga xamne ño sakku li ci ñun ta moy FASEMS moy Federation des Daïra Tidiane yu Espagne te ki nek ci bobba di Khalifa Diène ak mbollem ñi mu bokk liggéey bi ñi ñaan yalla suñu borom subhanahu wa ta'ala def liggéey bi ñu sumbu yalla na yalla def moy suñu fajo hajo ci zahir ak ci batin ci barki yonent bi
sallallahu alayhi wa sallam di ñaan jamm ak xewal yalla nako yalla def ci adina bi defal nako ci ñu rewma di nuyu tamitam suñu kilifa yi aaday di ñaan yalla suñu borom tabaaraku ta'ala yalla ne yalla sam leen yalla ne yalla aar leen ba lepp luñuy bëgg éggal rewma ci nataange ak mu raw mbolen rew yi ci aduna yalla ne yalla suñu borom tabaaraku ta'ala jappale leen ci te moy départ ci njir la ba ci ki ci gëna soufé di ndokkel ñepp ci wër wu tedd wi te moy cheikh ramadan mubarak di ci ndokkel ñi nga xamne ñom lañ bokkal diiné l'islam ak ñi nga xamne bokku ñom ñom diiné di ci jital ñi nga xamne ñom lañ bokkal suñu sénégal gi di ñaan yalla suñu borom tabaaraku ta'ala gëna tapé xol yi gën ñoo jubale ñu gëna dundu ci jamm ak salam yalla def ko ci mbolem adina bi yeb ci barke yonentou bi sallallahu ta'ala alayhi wa sallam kon bokk yi tay suñu darsu koor mel na ni ñi ngi ñew di jégué liñ wax ci pa ndawli té moy ñu fasiyena ñewal len tay ci li nga xamné mom lañuy wax laylatul qadr insha allah tabaarak wa ta'ala buñu paré ci laylatul qadr ñu ñewal len ci zakatul fitr su fekké na bi temps bi may nañu ko kon ci bir koor dafa am bes bu mag bo xamné bi daf ci ñew té moy waxon nañ la shahru ramadan allasi unsila fihi alquran huddan linasi wa bayinatin min alhuda waxon nañ la tim ne la alquran ak ñu wax nañu inna anzalnahu fi laylati alqadri wa ma adraka ma laylatu alqadri laylatu alqadri khayrun min alf shahr tanzalu almalaikatu wa ruhu fiha بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر كون ليلة القدر ميغي نيك تي كور تي موي بيس بو ام سولو بو خامني بي دانيو بوغ وير ييب نيغا دون جامو يالا بو وير كور نيوي ني نلا موم موي سيد الاسحر موي سانغو وير يي nga yok sa jamu yalla ci wéru koor kon bo ñëwé ba ci biir lé wéru koor amna ci bës bo xamné tam bu ñëwé dañ na la gaawal profito ci moy bës bi ñu wax laylatul qadr laylatul qadr nak ñu bari ñi ngi naan mi ngi nek ci fukki fani ñëkki ñene mi ngi fukki fani ci digg bi ñene mi ngi ci fukki fan yu mujjé waye bu mu ci mënd doon yaronte bi sallallahu ta'ala sallam waxon nañu dal né sahru ramadan awwaluhu rahma wa awsatuhu maghfira wa akhiruhu i'tiqun minan nar njël benu koor yermandé la digg ba njéggal la mujjantal ga koku gorél la ci jam moy yow dal gore nga ci safara te yow mi wor wer koor su fekke taxawé nga mbolém guddiin la waxon kon yow manam dajé nga besu laylatul qadr ndax laylatul qadr mom lañ wax né mom la suñu borom subhanahu wa ta'ala wax nañu né mom lañu waccé alquranul karim mom lañu doon wax légui ci sar wi ci inna anzalnahu dañu wax nañu alquran ñing ko wacce ci guddig laylatul qadr momu nak mom mo gën fukki junni khairun min alf shahrin mom mo gën junni wër mom ben bes bobu mom lay wécc ndax bes bobu bu fekké ni bi dafa ñew malaika yi yeb dañuy wacc and ak jibril di ñaanal jamm ñi nga xamné ñam ñoy julli du doon wor wëru koor ba fajar fekk rawati na ñi nga xamne ñom ñoy yok seen jaamu yalla ci guddii laylatul qadr gogo mo taxoon yonnati bi sallallahu ta'ala alayhi wasallam di ñu wax ne man qama
man qama laylatul qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min sanbihi. Yonentibi sallallahu ta'ala alayhi wa sallam waxna ñu ne kep ko taxawé guddig laylatul qadr ni nga ko wara taxawé ca moy di ca jaamu yalla di ci jéggul sa borom di ci jang alquran di ci saraxé ci di dox ci bokku neméku ci ko fébar suñu borom subhanahu wa ta'ala djegal na la sa mbollem bakkar yi nga xamné yi mom nga defon té moy bakkar yi jitu won kon dal wéru ko lolu moy laylatul qadr kon ñu né ban bes mom lañu def laylatul qadr ci bir wéru koor ñe laylatul qadr fiñ koy dak ci bir wéru koor bari na ndax dañ ci am ay wouté am nañu wax né minki fukki fan yu ñëk yi am ñu né minki fukki fan yi ci digg bi am ñu né minki fukki fan yi mujjé am ño xamné dañu né laylatul qadr bo wër wi feñé ci bës bam feñ ci lañu japp né bës sangam mo laylatul qadr ba tax am nañu xamné su fekké né ci misal wër wi dafa feñ altina dañ nan bës sangam mo laylatul qadr bu feñé talata ñu né bës sangam mo laylatul qadr bu feñé alarba ñu né bës sangam mo laylatul qadr bu feñé alkhamis ñu né bës sangam mo laylatul qadr su feñé aljuma ñu né bës sangam mo laylatul qadr su feñé samedi ñu né bës sangam mo laylatul qadr su feñé dimanche ñu né bës sangam mo laylatul qadr waye lu mu ci mënd doon dal su fekké né bi taxawé nga mbollem bisi wéru koor yi tafé nga layla guddik laylatul qadr guddik laylatul qadr gogou li tax ñu bari diko borom xam xam yu bari ne minki fukki fan yu mujjii ba japp ko ci juroom ñaarelu fan bi nga xamne bi mom mo mujju ta moy ñaar fukkelu fan ba ak juroom ñaar dafa am dañ ko tekki hadith bi yaronte bi sallallahu ta'ala alayhi wa sallam waxone faman kana mutahriha falyataharraha fi sabil awaqir bu fekkene bi da ngeen ni wër laylatul qadr wala da ngeen koy tondale na ngeen ko nat ci juroom ñaari fan yu mujjé motax ñu bari di def laylatul qadr ci ñaar fukkeru fan bi ak juroom ñaar waye dal su fekkene bi taxawé nga guddii yépp dajé nga laylatul qadr té moy yow woté dula ci fekk kon muy guddé guddii go xamné gi guddi guñu bëgg nit ñi yokku ci seen jaamu yalla moy julit yi neena yonnati bi sallallahu ta'ala alayhi wa sallam mbolem jaamu yalla yim daan def bu guddi laylatul qadr joté ci la ko daan gëna yok ndax da daan ye njabotam duñu nelaw ba fajar ndax yiwu ci nek ak tuyaabo yi ndax suñu borom subhanahu wa ta'ala mo xone tanazzalul malaa'ikatu war-ruuhu fiha bi'izni rabbihim min kulli amrin salamun hiya malaa'ikay guddig laylatul qadr lañuy ñew wacce ci mbolem mbir yi nga xamne mom mo wara jëm dewen ba pare di ñaanal laale ñi nga xamne ñom ñoy julit yi ñi nga xamne dañoo manam nek di magal guddig laylatul qadr ñu di leen ñaanal jamm ba fajar xar lool rek jarna tax ñu magal guddig laylatul qadr guddig laylatul qadr nak niñ koy magalé bari na ñaan man nga ci jang alquranul karim bolé ko ak sarax man nga ci tuddu turu yalla man nga ci julli ci yonent bi sallallahu ta'ala alayhi wa sallam non lañuy magalé guddig laylatul qadr man nga ko taxawé ba setam moy di ci julli di yokko nafere yoron def nga yokko ko lol tam dana ko tude magal guddig laylatul qadr ñune waye amna ñaan go xamne sayyidatna aisha radiyallahu anha mom mo wax ci hadith ne bam laaje yonnati bi sallallahu ta'ala alayhi wasallam ne ko ay yow yonnati bi yow ki yalla yonni tay la guddig laylatul qadr way man lan la ci meuna jang lo xamne li mo upp solo
té moma mëna gëna amal ndariñ mëna ko del ñaan ñaan gi allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna yow sama borom subhanahu wa ta'ala yow yaay jëgëla kon bi yow yaay ki nga xamné lu nit man def ci lu ñaaw nga jëgël ko yow yalla jëgël nu wala nga def ko mufrad allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni yow yalla yow yaay jëgëla kon bi té ko képp ko la togn nga jéggal ko yalla ma jéggal wayé nak ñaan dañu né giñ ci gëna sopp moy nga diko def ñaanu jamm té moy fafu ami bi nga diko wax fofu anna kon dal yalla na yalla suñu borom tabaaraku ta'ala nangul ni suñu koor yalla na yalla suñu borom tabaaraku ta'ala bo la ñi nga xamna ñi yaqumuna wa sawm ramadan imanan wa ihtisaban غفر الله لنا ولكم امين يا رب العالمين يالنا يال سن بروم تبارك وتعالى نانغول نو سن جامو نانغول نو سونو كور جيغل نو سونو مبولامي بكار ديف جامو تي مبولم ادنا بي تخاوو نو سامو نو ماي ني وير فادال نو سونو حاجو ساير اك باتين سامال ني سونو كليفاي دين اك سونو كليفاي حالا تي بركه القران الكريم تي بركه ويرو كور كون mbok yi bañ jëgé ci li nga xamné mom moy laylatul qadr ñu ñëw nak ci li nga xamné mom lañuy wax zakatul fitr zakatul fitr mom lañuy wax murum koor ci suñu lak waxu mom zakatul fitr wala nga né wax yi mom sunnatun wajibatun faradaha rasulullah sallallahu alayhi wasallam sunna la bo xamne bi yunus bi sallallahu ta'ala alayhi wa sallam mom moko faratal ci julit yi gannaaw buñu woré wéru koor ba faré ndax yunus bi sallallahu ta'ala alayhi wa sallam wax nañu né sahru ramadan mu'allaqun bayna samaa'i wal ardi wa la yurfa'u ila bi sakati al fitr manam wéru koor boko woré ba faré dañ koy acc ci kaw du dar du ko yëkëti lu duhut du ko fa jele lu do da nga genné murum koor té moy da nga def li ñu wax sakatul fitr ñu né murum koor ñi kan ñan ñoko wara genné ak kan lañ ko wara gennel ak nan lañ koy genné ak lan lañ koy genné ak wan waxtu lañ sopp ñu genné ko ak wan waxtu lay war pour ñu genné ko ak baxam dana wacc julit bi wala du ko wacc wala da koy man nako lepp wala mun ko lepp inshallah tabaaraku ta'ala ñu ñëwal leen ci kon dal ñu ne ñi nga xamne ñom ño wara genn murum koor moy wajibun ala kulli muslimin kabirin aw saqirin hurrin aw abdin unsa manam warna bepp julit bo xane bi magla wala xalel wala jam wala muy ab gor wala muy gor wala muy jigen kon dal ni ngay degge moy waccut kenn murum koor gannaaw ñun ñoko wara genné nan lañuy genné murum koor ñu ne yaangi wara genné lañuy wax saa ñu ne saa bobu nga wara genné manam mom moy bi arbaati amdadin moy ñenti muddu ci muddu yonnte bi sallahu ta'ala alayhi wa sallam te waxon nañ le muddu moy ben manam nit ko xamne ki guddul lol gattul lol moy ko digg doomu mu tibbu ñaari loxom ci la ngay nat ñent yoon lolo moy sa mom lañu wara jox kenn nit ñukay calculer ñi ne 1 kilo 800 lay tolok ñi ne 2 kilo la bëre ci xaaliss la amna ñu ne bëre ci CFA la 1000 francs lay tolok bëre ci euro la am ñu wax ne mi ngi tolok bop bu nek yang ko wara gënël 5 euro moy juroomi euro ñu ne nak ci lan lañ ko wara gënné ñu ne yang ko wara gënné ci dundu bi nga xamne bi mom mo gëna not fa ngay dundu te moy fa nga woré ci misal fa nga dëkk fa nga nek su fekke ciép lek ciép mom mo gëna not mom nga dundé ci koor gi mom nga gënné wala yap wala lepp lo xamne li manes nako ci genné man na nek tandarma
man na nek soukar man na nek lepp luy jeri wala do wala khalis lola man nga ko ca genné ñu né ndax dañ koy genné rek ci dundu bi nga xamné bi mom mo gëna cher ñu né dédét ki nga xamné ki dafa new doolé koku sopp nañ mom mu dindi ko ci dundu bi nga xamné bi mom moy dundu bi gëna soufé wala bi nga xamné bi mom mo gëna new limi jar bu boba may nañ ko ko ñu né kon sakatu fitri ñan lañ ñan nga ko wara gennel ñu né yaang ko wara gennel képp ko xamné ki ab dundam warna la rek koko yow ya ko wara gennel mo xam sa yaay la mo xam ya yor sa bay mo xam ya yor say rak mo xam ya yor say jigen mo xam sa xarit bo yor la mo xam ko yor ku mën di doon mo xam sa mbindam mo xam na sax dundam yow la war yow ya ko wara gennel murum koor ñu né nak murum koor momu ya yow mi tukki ya ko wara gennel sa bop waye su fekkene bi sayid sa worna la ne sa waakar danañu lako gennel bu boba jarum nga koy genné waye su la woré ne dun lako gennel bu boba fa nga nek fofa ngay genné murum korma ñu ne murum kor ñan lañ ko wara jox ñu ne murum kor alquran waxon nañu ne ñi lañ wara jox asaka mom lañ wara jox moy innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin baj ila aqir haya manam murum kor ñing ko wara jox faqiri ak miskini ñom lañ wara jox murum kor waye waruñu ko jox ku omal kon waruñu ko jox timitam ko xamne dub julit waré su ko jox murum kor ndax dañu wax ne li nga xamne mom lañ doon wax mu'alafatu qulub lolu amatul di pek nit ki pour indi ko ci diine amatul kon nak bu boba man nga wa yox bo togge li nga togg nga yakal ci ñi nga xamne ñom nga seseel bu fekke ne bi besu fer da wala len wala ci koor gi li ngay togg nga ci rafetal pour dekkendo waye genn murum koor nenañ yaang ko wara jox faqir faqir yi nga koy jox tamitam nañ doon faqir yo xamne ay julli lay doon murum koor tam mene su koy jox ko xamne ki mom lañu wax woxe ab jam koku tam te lolu waxon nañ len ne bu legal mom amul senegal koku mene su koy jox murum koor kon dal li moy li nga xamne mom lañu wax murum koor mom lañ koy wara joxe ñu ne nak murum koor kañ lañ koy joxe kañ lay lañu sopp ñu joxe ga ñu ne ñi ngi sopp ñu joxe murum koor su fekkene bi fajaru guddi fajaru besu correcte dafa fekk bu boba lañ sopp ñu joxe murum koor ci waxtu woowu bu boba lañ sopp ñu joxe murum koor ci fajaru besu correcte dañ ko ngeen deglu bu baax ndax fekk dañuy wax ne wëñ gu lejj la so ci wax baar yi dañuy niro waye li ngay wax day xaw niro waye du doon ben dañ la dañoo sopp nga joxe ko bu fajaru correcte fekke nga jox ko nga joxe ko lu ñeuk nit ñi di dem ci julle kay ba lool lañu sopp waye dañu wax tamit na waxtu wi nga xam wi mom lay war waxtu wi nga xam mom la war pour nga joxe murum koor bobu tam wax nañ ne am nañ wax ne waxtu wowo lay war manam bu jant bi fenké bu jant mi nga war bu jant bi fenké ba jant bi so bu boba ci la joxe murum koor di waré ci bisu correcte waye nak nga deglu batay dagan na nga joxe murum koor ci lu ñaari fan lu ñeuk ñuy correcte man nga ci joxe murum koor bëgg nañu tamit bëgg nañu yow mi nga xamne mi yow ya koy joxe soko amul nga lebbi ko su fekkene bi yaakar nga ne dang ko mëna fay su fekkene bi yaakaru ne do ko mëna fay buñ la joxe murum koor loolu ñu la jox bo ci dilé sa dund bam bu dund bes bam dess da nga wara dem joxe wat murum koor yow itam ndax waccu la ñu ne murum koor ndax nit ki man na ko jël dem diko jaay wat ñu ne aha kay su fekkene bi dañ la jox murum koor lu melni dugut nga soxla ko wéccandé ko pour manam yow man ci def dundu bes ba koko
man nga ko dem jaay ko def ko xaalif jënd ci lula neex ndax buñ la joxé am lu melni dugub nga bëgg togg lu melni nga bëgg ma top te bëgg togg lu melni dugub lu xamné li dugub du ko def bu baa wala ciép man nga ko jaay ngir soppi sa añu kérok kon dal li moy li nga xamné mom lañ waxone né ki joxe mourum koor mom la ko wara doxale waye nak ñu né mourum koor du rot manam du la wacc pour na jamono ba passé na rek duma ko joxe té so bu passé tam bo amé ñeug dang kay joxe ngir lan lolu dañu wax né manam mi ngi bok ci haqi miskini motax ñu wax la né wala tasqutu bi madda zamaniha li anna haqqun lil masakin manam du passé ngir jamono bi jall na rek tax duma joxe murum koor boko amé dang kay joxe ngir haqq la jo xamna ji miskini ñom ñoko mom té bu passé tam bokoy joxe kokay jox bu ko wone na dama bax bu ne kan dang kay wax na ko li murum koor mu ma reccion la ma diga joxe fofu ñi ngi ñaan wa yudlabu indal ikhraj li nafsi wa sadri tayyib wa inshirahu wa an la yara al mu'ti li nafsihi ala al mu'ta al fadla wa sala ñi ngi ñaan ki nga xamne ki mom moy joxe murum koor mu ubbi deñam bu ngi ko joxe ci xat bëgg nañ tam mu joxe ko ci ak tey ak noy bëgg nañ tam itam kim koy jox bu ngi ko wonne ko man mala gën ndax li fi nek limi fas moy ci bopam mom lañ bëgg momu joxe murum koor an ta'taqim bal يعتقد ان سالك من واجب حقوق من الله عليه مانام لادائها سونو بون دانيو بوج موم مو فاسني لي دال لوما وارلا حق جوما وارا جخ مسكين بي ولا فقير بي جو خامن بي سما بوروم سبحانه وتعالى موم مو واخنا ناكو جخ كون دال لي موي ليغا خامن موم لا ني جخه مورم كور كون yalla suñu borom tawara ko taala waxna ci alquran ne qad aflaha man sakaha manam bakkan dal ki nga xamne ki texena moy ki nga xamne ki selal na koram wala ki nga xamne ki selal na ay jeufam wala ki nga xamne ki gennena sakatul fitr moy gennena murum koor yalla ne yalla suñu borom subhanahu wa taala defal ñu am koor gu ñu nangu yalla nangu ñu suñu koor yalla na yalla fulul ñu suñu jaam yalla na yalla taxawuñu yalla na yalla arn yalla na yalla samuñu yalla yalla dol ñu wër yalla na yalla def ñu fekke addu bare tek andak tal ci barke yoonte bi sallallahu ta'ala alayhi wa sallam ñi ngi leen ndokkel di leen sant di leen gërem di delu wat di gërem borom tele bi te moy Aline Ndiaye diko ñaanal yalla na yalla suñu borom subhanahu wa ta'ala yaatal diaspora 24 jamal len sam len ak mbolen ñuy liggey ci télé bi ci barke yonnati bi sallahu ta'ala alayhi wa sallam yalna yalla barkel njabot yépp yalna yalla taxawuñu yalna yalla arnu ci barke wéru koor wi di ñaanal suñu bokk yi nekk ci Sénégal yépp ñu ngi leen di ñaanal ak ñi nga xamne ñom lañu nekkal fi ci Europe ñépp ñu ngi leen di ñaanal yalna buñu gis len luñu lo xamne li lu len naqari ci ñun la ñi ngi ndokkel suñu kilifa diini ak suñu kilifa aada yi ñoom itam ñi ñu nekkal fi ci Europe ak mbolem fu nekk ci man nekk ci diaspora bi ñoom itam ñi ngi leen di ñaanal yalla na yalla suñu borom tabaaraku ta'ala arnu samuñu allahumma hafizna hatta narji'a ila baladina qanimina salimina ci barke yonent bi sallallahu ta'ala alayhi wa sallam ñi ngi leen sant di leen gërem ba benen darsu wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala وبركاته شكرا لكم